bismillah inna waliyallah alhamdulillahi wasalaamun ala rasulillah wa mawala mbokk yi bu ñu sant yàlla ba noppi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñëw ci suñu jotaayu ñaareel rek ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi mboolem ñi topp suñu jotaay yi di daw ci seen bi ñu tuddee Haqiqa TV muy seenu xam-xam ak jikko ak mboolem lu baax ñu waxoon ne suñu jotaay bi ñuy tàmbalee rek day nekk jotaay boo xam ne dañ koy jëmale ci pas-pas muy tawxiid ngir solo bu mu am solo ak jiitu bu mu war a jiitu indi woon nañ ci ay leeral bu ko defee rek ñu waxoon ne itam téere bi ñu ci sukkandikoo mooy téere Faydul Ghaniyil Mughni fi nazmi ma anis sulik yughni waxoon nañ ci moom itam wax lim làmboo ci téere sëriñ bi mooy ci muqaddamaay risaala bu ko defee rek ñu dal di ñëw ci muqaddama bi mooy nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci téere bi ndax téere bi daa am ñaari muqaddama ju njëkk ji nag ci lañ toll sëriñ baa ngi ci wax ne cheikhul xadim ahmad ibnu muhammad ibnu habibillah gën a siiwee ci cheikh ahmadu bamba wala xaadimu rasul mu ngi wax ne mubaarakul ibtidaai mu ne téere bi kat lu ñu barkeelu tàmbali la maymunul ihtidaai lu ñu jàppandalal ak gindeku la akum jub yàlla nañ ko yàlla defal kon nag sëriñ bee ko daan ubbee ay mbindam am na ci yeneen yoo xam ne da def mubaarakul ibtidaai maymunul intihaai waaw sëriñ bi di wax ne bismillahi rrahmani rrahim sëriñ bi nee na comme ni mu yomba tàmbalee mboolem mbindi xam-xamam yi rek di ko tàmbalee ci bismillah ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doog a dugg ca wax ja mu ne kon bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla yi nga xam ne yàlla rekk ko jàggoo mooy allah arrahmaani yàlla ma nga xam ne mooy boroom yërmande yu dajale fii ci àddina mboolem ñi ko topp ak ñu ko topp waaw ci xéewale gum leen di xéewale arrahimi kay boroom yërmande ju jagle woo ga nga xam ne mu ngi ko jagleel mboolem ñi nga xam ne ñoo ko gëm ëllëg yow man xiyaam an nañ ci bopp wa sallallahu mu ne yal na yàlla dolli xéewal taala yàlla mu kawe ma ala sayidina suñu sang mawlana suñu kilifa muhammad di turam gën a siwe wa alihi muhammad nag mooy kuñ sant wa alihi ak waa këram ña wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallama te yàlla dolli ko mucc te dolli leen ko ñoom ñooñi al nag mooy ñi nga xam ne ñoo askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu bokk ak moom bokk bu jegeñ lool ni ci Ali ibnu Abi Talib ak waa këram ak Fatima ak ñi nga xam ne ñoom lañ seet al am na ñuy wax itam ne mooy rek mboolem ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla di ko sës ci athar boo xam ne dañuy wax ne yonent bi daa waxoon ne moom mooy maami képp koo xam ne ragal nga yàlla waaye nag al li gën a kii sëriñ bi moom ñi mu jàppe al mooy waa kër yonent bi bu daan tudd ali yi ñoom lay tudd saxaaba yi nag mooy képp koo xam ne
jamonante na ak yonent bi te gëm ko waaw jamonante ak yonent bi gëm ko dajeek moom waaw loolu mooy àll mooy saxbu boobu saxaaba yaakaar naa boo demee ci alfiyatu suyuut yi mu ngi ko cay leeral bu am solo sëriñ bi di wax ne yàlla dolli jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram dolli leen xéewal wa baraka mu barkeel dolli leen barke salaatan xéewal goo xam ne wa salaaman ak mucceel goo xam ne mucc goo xam ne wa barakatan ak barke boo xam ne laa tanqati'u abadan du dagg mukk allahumma salli mu ne ko ay yow yàlla dollil xéewal wasallim te nga dollee mucceel wa barik te nga dollee barkeel ala sayidina mawlana muhammadin ci suñu sang suñu kilifa muhammad wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak ay saxaabaam leeral nañ ko mu ne waj'al hadha nazma te nga def wile way yow yàlla ahabba ilayka mu nekk way wi nga xam ne moom nga gën a sopp min kulli nazmin ci wépp way ci amin yal na yàlla nangu ñaan kon ñu doon junj rek dèjà ci tàmbali ba téere bi téere bu ama am solo la bu kawee ci sëriñ bi la mu ngi kam tàmbalee feen ndax lii yéeme na yaa rabbal alamin kon maa ngi la ko ñaan yow yàlla mi nga xam ne yaay boroom mbindee fi sëriñ bi daal di dugg nag ci way wi bismil ilaahi mu ne maa ngi tàmbalee ci turu yàlla loolu nag di ko tabax te la yonent bi waxoon rek sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko tàmbalee ci kaw ak ni mu ko tàmbalee ci way wi sëriñ bi daa fonkoon sunna lool ndax yonent bi daa waxoon ne mbir mu am solo moo xam ne tàmbalee wuñu ko bismillahi rek mbir ma lu manqué la te sëriñ bi ku déggoon diine la kon sëriñ bi ne bismillahi maa ngi tàmbalee ci tur yàlla alqaabili kay aji nangu tuub kay aju nangu jëf arrahmaani kay aji yërëme aji xéewale fii ci àddina ku ko gëma ku ko gëmul ashakiri kay aji sant arrahimi kay aji yërëme ëllëg yawmal xiyaam ñeel képp koo xam ne gëmën na ko zil azmani di borom bindeef di borom bokk jamono yi moom yàlla suñu borom zaman mooy jamono kon sëriñ bee ngi tàmbalee ci tur yàlla yàlla mi nga xam ne mooy nangu jëf gis nga turi yàlla yi bu ko bàkke fii lii rek day wane ne ci lu am solo la jëm muy tawxiid waaw ndax tudd na turi yàlla yu am solo fii mooy al ilah al qaabil yaa ji nangu tuub ak jëf ar rahman al shakir ar rahim zil azman borom jamono yi sëriñ bi di wéyal di wax ne yàlla moomee mooy man amaral munama ka nga xam ne moo digal ku ñu xéewale jaam bu ñu xéewale bis sukuri ci ay sant subhanahu tudd naa sellam nga min rafiin ci aji kawe ci aji yëkkatee bopp shakuri ci cantaa kon moom suñ borom kon suñ borom sëriñ bi nee na mooy ka nga xam ne moo digal ku mu xéewale nga sant ko yàlla moom nag ku sell la di koo xam ne ku yëkkatee la loolu mu ngi junj rek fi ko yàlla teg moom sëriñ bi shakuri ku bari cant la kon loolu yàlla ko digle ci alquran wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith moom la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaatoon washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun kon yàlla digle fu mu defal xéwal nag nga sant ko sëriñ bi nag nee na mu ngi koy sant moom mu ne wa salawaatuhu ay xéewalam moom yàlla suñu borom bi leen tihaay ci lu dul jeex maa salaamihi ànd ak
ak muccalam alal bahaa'i yàlla na nekk ca taar ba taar ba nag buñ ko waxee rek ñëpp war a xam kan la ñu ne ko kuy taar ba mu ne sayidina suñu sang qaidina suñu njiit muhammad ku ñu sant ka wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak ay saxaabaam wal xummadi ak mboolem way sant ña waaw kon bu ko defee sëriñ bi nee na bu mu sant yàlla ba noppi mu ngi nag julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom yooyu yëpp daal yàlla na nekk ca taar boobu nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taar ba de mooy leer ga itam ak waa këram ak ay saxaabaam ak mboolem koy cant ña mooy ñi nga xam ne dañoo topp yàlla rek te di ko sant ci seen làmmiñ wa baadu mu ne bu loolu jàllee nag fal awna min allahi almuin man qad kafaaniya idaahu wallain mu ne ginnaaw loolu nag maa ngi sàkku lan lay sàkku ndimbal ci kan min allahi almuin ci yàlla mi nga xam ne mooy dimbalee man qad kafaaniya ki nga xam ne moo ma fegal idaahu ay noonam wallain ak seytaane noonu bu màgg ba ci lan lay sàkku yàlla mu dimbali ko ada kitaabin ci ab téere mu bind ab téere naafi'in bu am njëriñ yaquudu boo xam ne day wommat li jannatin jëme àjjana ci yàlla nañ bokk ci ña muy wommat yukfa bihi l waquudu dees na ci fege safara yàlla nañ ñu ci fegal safara waaw kon sëriñ bi nee na li ko tax a jóg dinaa ba mu tàmbalee ci tur yàlla julli ci yonent bi mooy mu ngi sàkku nag yàlla dimbali ko moom miy dimbalee moom mi nga xam ne moo ko fegal ay noonam fegal ko seytaane mu dimbali ko ci bindub téere boo xam ne bu am njëriñ lay doon buy jëriñe lay doon buy wommate jëme àjjana di feg safara lay doon kon am na solo lool téere bi ci lum jëm mu ne fi le aqdi ci pas-pas waaw loolu nag moo ci gën a am solo doonte junj na ci yeneen wal fiqhi kon dina wax ci fiq itam donte du ci yaatal afi tasawufi ak ci tasawuf dina ci defi junj donte du ko yaatal ci waaw kon daal foofu la jëm yóbbu di amaana xaadimin yoo xam ne day feeñal amaana xaadimin kóoruteeg liggéeyaakoonub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyaakoonub lislaam xellin di ab soppe ab xarit wa fi buy aja matale kóllëre waaw kon daal sëriñ bi nee na woy mu sàkk yàlla dimbali ko ci daal day jëm ci tawxiid ak fiq ak tasawuf di feeñal maanaam kóoluteeg boppam moom sëriñ bi moom mi nga xam ne mooy liggéeyaakoon ba di jëwriñ ja di xarit ba di aji matale ja wóllëre ndax lii bu def rek matale wóllëre la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangam ba mu doon liggéeyam yunilu man yaqra'uhu kulla muraad ci kon da jar naa jàng mu ne téere bi day may képp koo xam ne da koy jàng lépp lu mu aajowoo lépp lu mu soxla min ghayri makrin ci lu dul pexe waaw saalikan muy aji soobu moom mi koy jàng xayra maraat gën gi yoon kon de téere bi jar naa jàng waaw day may ku koy jàng moom téere bi lépp lu mu aajowoo lépp lu mu soxla ci lu dul benn pexe ba noppi da ko def muy aji soobu yoon wooy gën gi yoon yàlla nañ ci bokk sëñ bi ne téere bi daal noonu la mel mu ne nag wallaha asalu bi jaahil muntaqa mu ne wallaha asalullah yàlla lay ñaan bi jaahil muntaqa ci darajaay Seydina Muhammad mi nga xam ne bokk na ci ay turam muntaqa loolu lépp ci turu yonent bi la bokk muntaqa ahmad muhammad mustafa mujtaba murtada ila axiri boo demee ca téere dalailul xayraat mu nga cay tudd tur yooyu mu yu am solo sëriñ bi itam tudd na ko ci muqaddamatul xidma ak yeneen tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mu ngi ñaan yàlla kon ci darajaay muntaqa mi nga xam ne mooy yonent bi kaw na nizaami nekkug wi le way
zaihi way wii nii di faydul ganil mughni babartiqa buntub yéeg yëkkati ko jëm ca moom suñ borom waaw jëm ca daraja yu kaw ya waaw mu ngi ñaan daal suñ borom mu def te way wi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy buntub yéeg jëm ci moom wa kawnahu ak nekk gooy wi an kulli su in junna nekk gooy wi junnatan di ab pakk waaw boo xam ne ab fegukaay an kulli su in ci bépp ñaawteef lépp lu bon duniya ci àddina wa axira ak alaxira xaadiman di aji liggéeyal moom way wi li sunna ñeel sunna aqida ahli sunna wal jamaa la ci way moom sëriñ bi moo tax kon way wi mu ngi liggéeyal sunna waaw ndax ko jàng fas lim ci jàngale danga fas loolee nga xam ne mooy waa ahlu sunna wal jamaa lañ fas nga fas li yonent bi jàngale woon ak alquranul karim na mu jàngale woon mag ñi tënk woon ci wa an yakuna way wi nekk mu ngi koy ñaan suñu borom daafi an zununi di aji feg bépp sikki sàkka ak bépp njor bu ñaaw di xayri sirrin ci gën gi mbóot xaahirin buy aji buy aji maanaam not mak noonu di lu ñu nëbb wala bi xayri sirri xaahirin ci gën gi mbootum aji not mbootum yàlla mak noonu mu ñu nëbb kon ñaar yooyu yëpp bu ci nekk jamtalu ne kon sëriñ bi nee na mu ngi ñaan way wi mu ngi ñaan yàlla way wi nekk di aji fekk lépp loo xam ne jort la wala sikki sàkk ci suñ borom waaw fege ko nag ci gën ji mbootum yàlla suñ borom mi aji not mbootum yàlla ba nga xam ne luñ nëbb la waaw maanaam daal li mu ci bëgg a wax mooy maanaam xam nga pas-pas moom du ñàkk ay njort yoo xam ne njorte yàlla nu dut noona waaw bu ko defee nag woy wi nekk loo xam ne dana may ki koy jàng yaqiini maanaam njort yooyu mu doon am ci yàlla te du noona lépp mu fekk ko ba noppi defal ko ngëm gu wér gu jaar yoon gu tegu ci sunna kon ñu taxawandi foofu ba suñu jotaay bii di ñëw incha allah ñu war cee ngeen ci ànd ak seen mbokk Salih Dione di sàkku ci ñëpp ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu